أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ربي اسرع لي صدري ويسر لي عمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا كل ما جهلنا وذكرنا كل ما نسينا رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم مشاهدونا الكرام والمشاهدات المستمعون والمستمعات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته sang yu baax yi soppeek xarit yi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru koor wu màgg wi ñu nekk ak ci tafsirul quraanul karim bi nga xam ne ci la ñu nekk di ci nab di ci ndokkeel bu baax ñi nga xam ne ñooñ lañu bokkal jotaay bi di leen ziyaara di ndokkeel itam bu baax imam Souleymane Cissé nga xam ne moo nuy jàngatal fi nga xam ne fi la ñuy war a di commencer saa su ne ñu ngi koy ndokkeel bu baax di ko jox wàccu waayam di ko ziyaara di ndokkeel itam bu baax imam Hassan Kan fa tabaarakalla ci naafila yi nga xam ne moo ngi koy jàllale ngoon gu jot mu jox ñu naafila bés bi ànd ci ak cawarte fa tabaarakalla ak di ko leeral bu baax a baax nag yooyu yëpp yiw la yal na yàlla def ko muy barke di ndokkeel di ziyaare képp koo xamante ne yaa ñuy déglu ak foo ñi mën di dégloo moo xam da ngaa sori moo xam da ngaa jege ñu nekk ci biir réew mi ak ñi ci biti réew ñëpp moo xam it foo ñuy mën loo ñuy mën di dégloo moo xam ci groupe WhatsApp yi la moo xam rajo bi la moo xam YouTube bi la wala TikTok bi buñ ci mënti doon rek ñu ngi leen di ziyaara di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal suñu bopp di ko ñaanal mboolem jullit di ñaan yàlla defal ñu jàmm sàmm njaboot yi nangul ñu lépp luñ ko jaamu bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ba léegi ñu ngi ci sooratu Mudassir ngi war a commencer tey rek ci aaya 18 incha allah nekkoon ci fi yàlla di waxee wax joo xam ne mu ngi koy jëmee ci Walid ibnu Muqirata ak mboolem ñu mel ni moom ñu jikkoon jikko jooju mu yore woon aleykum salaam wa rahmatullah xam nga waxoon naa la démb ne Walid mi ngi doon wax ak Qurayshin waaye di wax Qurayshin di waxee ak moom ci làmmiñu Abu Jahl dañuy wax nag ba yàgg rek yonent bi ne tëll dal di génn ñu ne ma ngi nee de
mi ngi ne ànd ak gaayam gaay yi ne wallahi innahu la rajulun sadiq waaw wallahi innahu la rajulun sadiq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko màkk di bañ al aminu lañ ko daan wooye al amin lañ ko daan wooye mooy ku wóor ki al amin ñi nga xam ne dafa wóor xamoon nañ ne ala kulli xaal ak lu manti xew lu ne moom ku dëggu la sallallahu alayhi wa sallam waaye lim andi nag nu bañ ko rek ngir li ko yàlla di xaare ñu bañ mu jotti tax ay kilifa taxaw rek xam nañ sax gaana li muy wooti dëgg la waaye nu lànk rek ñu bañ rek lànk bañ ba jàmbaarloo ak moom te moo leen gën a wér ne li muy woote xam nañ ne dëgg la te xam nañ ne lii muy wax du waxu nit te du waxu jinne te mosuñoo dégg mbindeef wax kenn wax alxuraan ju ne nii mel moo tax bi mu ne tëll génn rek ñu ne wallahi la rajulun sadiq daldi ne Walid lay wax ci moom nag mi ngi nii de lay wax ci moom waaw lay wax fii amri Muhammad Walid dafa saay-saayoon mu ne tekk nga waxe loolu ne tekk ñëpp na ko jàkk nag di ko xelam lu waaw ñëpp na ko jàkk di ko xelam lu di ko xaar di ko déglu waaw mu ne tekk as ndiir su gàtt rek xel mi daa ñaw waaw xel mi dafa ñaw waaw Quraysin na ko fa maa huwa waaw fa fakkara fi nafsihi suma nasara waaw mu ne tekk ab diir daal di xalaat daal di siggi xool yonent bi daal di koy fixé ñangal xar kanam gi waaw ñëkkal xar kanam gi ñangal ko ba kanam gi soxor mu ne kii du dara lu dul njabarkat waaw maa huwa illa saahiran du dara lu dul benn njabarkat rek aleykum salaam am njabarkat dong la aleykum salaam gaa yi na ko njabarkat mu ne gisuleen ko ni muy tàqalee doomi yeeg seen baay ñi ko topp ñëpp tàqalikoo nañu ak seeni baay gisoo ni muy tàqalee doom yeeg ndey gisoo ni muy tasee sëy di tàqale jëkkër yeeg jabar yi te boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ko gëm am nañu dogu gu doy ni am nañu dëgg gu doy ni buñ xasee dugg ci diine nag bu dee bàyyi la bu ko doom topput amul ci yow soxla bu dee doom la bàyyi mun ta fexe ba mu bàyyi diine ci déedéet bu dee jabar la jëkkër mun ta fexe ba mu bàyyi diine ji ndax gis na leer xol bi leer dugg na ci bu dee jëkkër la bu ko jabar topput amul ci yow soxla ndax diine jee ko ñor bu dee jaam la bu ko sangam di rayit du tax nuurul imaan gi génn ci xol mukk waaw ko sangam di rey sax du tax mu bàyyi diine waaw gisu leen fi ñoom Yaasir ñoom Bilal ñoom Sumayya nga xam ne moo njëkk a martyr Sumayya moo njëkk a dee moo njëkk a shahid loola nekk la xalaat rek daal di gaawantu andi ko teg ko ci kanam gaay leen jabarkat la jabar na kër yi bañ tas tàqale na yaay yeeg doom yi tàqale na baay yeeg doom yi tàqale na jabar yeeg jëkkër yi ci njabaram gu rëy gi mu nekkee nit ñu topp ko
rek gaa yi daal di commencé ku ci ne fi nga taxaw sadaqta yaa Walid wax nga dëgg yow Walid wax nga dëgg li nga wax lu am la yàlla ne xoolal kàccoor bu mag bi rek moo tax yàlla ne innahu naka moom fakkara xalaat na wa xadara mu xarañe waaw xalaat na tuuti rek wa xadara mu daal di xarañe xalaatam xaraña daal di gaawantu rek wax li aleykum salaam daal di koy réussir nag ci wax ji ci gaay yi nag alquran ne waxam jooju nag moo ko jural fa xuti la ñu ala geef ko waaw aleykum salaam kayfa qadara waaw naka la xereñee lii rek xool ko rek xelam mu rëy mi naka la xereñee lii waaw kuy xalaat loolu ñëpp di la déglu ngay xalaat yi di ko teg ñu di la gëm waroo mën a xalaat ci li waa ji di woote nga dugg ci waroo mën a xalaat dëgg nga nangu dëgg alquran ne suma xuti la topp alageef ko kayfa qadara naka la xereñee maanaam ci nim ko xereñee rek lañ ko alagee moo ko jural alag teef gi su ma nasara topp mu xool ba muy wax dafa xool Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ma nasara topp mu xool ko bi gaa yi ne ko mi ngi nii ñëw na mu daal di koy xool summa abasa mu ñëkkal kanamam wa basara mu ñàngal summa adbara topp mu wane gannaaw mu joxe gannaaw wastakbara te mu rëy lu nag rëy fa qaala mu wax ne in haza déet kii illa shi'run lu dul muy ak njabarkat goo xam ne yuusaru kuñ gënal la njabarkat bu am daraja la njabarkat bu foor la kuñ gënal la yuusaru mooy arrajulul fudala al fudala koo xam ne dañ koo gënale min kalimatu fadl in haza mu ne déet lii muy wax nag waaw déet lii muy wax nag illa xawlul bashar lu dul muy waxi mbindeef rek waaw waxi mbindeef dong lay wax waaye waxul waxi yàlla lu mu kër yàlla rek di ko wax waxi jabarkat daal la waaw waxi jabarkat dong lay wax mu ne qawlul maxluqiina yàlla na nag léegi nag nettalil naa la nim def ak li mu wax ba pare ma lay wax mayit yàlla nag ni ma koy def sa uslihi dinaa ko jaar saqara ci safara suñuy wax safara safara la soo xam ne day tàng rek tàngoor wi day gilli noonu jant bi di la fixé ceeñ yaram yi muy baxi moom tàngoor wi noonu la mel tàngoor wi daa mel ni l'acier ci ni muy def day ñori der yaram yi kuy ruyal moo tax yàlla ne sa usli dinaa ko jaar saqara ci safara suñuy wax saqara aleykum salaam ma adrak ndax xamuloo saqara lan mooy saqara luy safara yàlla ne saqara day soog a xamul safara la soo xam ne laa tubqii du desal wala tazaru te du bàyyi la waaxatoon ñori waa konda lil basari ñeel deru yaram yi day ñori deru yaram yi du fa desal dara te du fa bàyyi tus du bàyyi ab suux te du fa desal tomb yaram moom deru yaram bi lépp lay ànd rek fulli ko ñoral ko fees ko mu des yaxab kese moo tax mu ne soo xamul saqara day safaraa ngi nii soo xam ne laa tubqii du desal wala tazaru te du bàyyi la waaxatun ñori waa konda lil basari ñeel deru yaram te nag safara la su doy waar ndax safara la soo xam ne alayha dana ko wattu nekk na di ko liggéeyal tisata
fukki malaaka ak juróom-ñeent ñoo fa nekk di ko wattu. ndeysaan Jaabir ibnu Abdullahi daf ne dafa amoon ñoo xam ne ci saaba yonent bi dañoo daje woon ak lenn ci ay yahud bi ñu dajeeg lenn minal yahudi ci yahudi ñu daal di wax li ashaabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu wax saaba yonent bi ne ko hal yaalamu nabiyukum adadu xasanatul jannati xasanatul jahannama ñu ne ko ndax seen yonent bi xam na ñoom yahudi ñoo wax jullit ñi lool nga leen ndax seen yonent bi xam na limu malaaka yi garde safara malaaka yi garde jahannama ndax seen yonent bi xam na ko gaa yi na tekk ba yàgg ñu ne ko ñun de xamuñu ko xanaa ñu laaj ko xanaa ba tañ koo laajee rek dañ ci xam dara waaye nii moom xamuñ ci dara. rek benn waay bu sawar waaw benn waay bu sawari fen sawar bu nga fen am na ñooñ dañ koo sawar nag ko sawar jaral na leen jóge fii dem ba Ndar ngir fen yi rek dellu si waaw li ma la wax danga koo weddee am na ñoo xam ne fen jaral na leen jóge fii dem ba Ndar dellu si waat ndax fen yi kese ñu ngi koy def di ñu koy def de da ngaa gisut waa ju toog Ndar nga toog fii téléphone am na kar nga woo ko téléphone dem nga Ndar di nga ne ko kar téléphone te na moo dara lu du xaaral ma kaala léegi ma kaala la ñuy wax mooy ma fen la xaaral ma kaala waaw kar mu jël téléphone ngeen nuyu daane ko bii moom faa ma jox la ko moom faa ma may la bii mu ne ko ban la lu xewati mooy yaa ngi fenati di ban la lu xewati nga daal di koy waxtaan ci biir waxtaan yi ba dóor ko nekk ba mu jeex takk après ngeen daal di terminer seen waxtaan leneen mooy fen nga ko ngeen continuer waxtaan ji mottalee ko ay jëw après nga coupé saa foo demoon da ngaa demoon Ndar ndax bi nga nekkee léegi ci biir néeg bi tëju di wax téléphone koo doon wax ak ka ca Ndar da ngaa demoon Ndar loo fa doon wuti da nga doon feni après nga dellu si moo tax léegi nëbbatu moom mënatul am moom jarul sax nga daan yombut ne rek mënatul a am ndeysaan ndax léegi da ngay tiim sa lekk gi lekk ko commencé di ko lekk sax te génn goo néeg bi nit wala la sawaay tey li ngay ndogoo neex na de tey nangam ngay ndogoo tey nangam nga doon añee yéen tey nangam ngeen doon def lu ko wax estati nañ ko fa bu yàgg liir na ko ci estati bu yàgg léegi lu gaa yi def rek estati ko moo tax ku ciy defal jàmm rek ku ciy defal jàmm lu gaa yi def estati da ngay gis jigéen gu togg ba pare li dalee ca tànnam ndugguma ba muy sóor ba muy yàq mi ngi koy estati ba muy yëkk mi ngi koy estati mais seetal lool léegi yow li kër gi añee yëpp jël ma ngi ca mbedd ma te dañ la woon sax bool bi boo koy indi dee ko tëj dañ la woon bool bi boo koy indi sax dee ko dëpp ndax bët baaxul booy indi bool bi dee ko dëpp ba nit ñi toog ba wër ko ba pare bi nga xam ne buñ ko ubbee ñu ciy teg seen bët rek mooy ñu ciy xewlu ñu daal di ubbi bool bi su ko defee commencé xewlu yow nag nga jël lépp estati ko ana sutura saa yoo changé plat na gaa yi tey lii laa toog wane ko boo liggéey nga wane waat lee laa toog wane waat ko ñi di ko jaayante nag waaye ko jaayante man yaakaar naa bu yàggee sax est-ce que gaa yi duñ dugg ci douche di estati seen bopp fa lañ jëm de fekkee amagut nag laa wax dugg ci douche di photo sa bopp di ko estati fekkee amagut laa wax ndax xaw ma sax ndax am naa am déet nii may waxee nii de waaye xam naa fekkee amagut it fa lañ jëm moom nit ko summi boppam awraam summi boppam di ko estati ci lañ jëm yal nañu yàlla dimbale nañu yàlla gindi
waa ji sawar lool ñëw na yonent bi tey de moom sa gaay yi moom wax dëgg yàlla kii nañ leen déminé nañ leen tey moom sa gaay yi dañ leen éliminé waaw tey dañ leen a paqueté tey ne ko paqueté bi lan mu ne ko dañ leen a laaj lu mu xamut te yahudi yi leen ko laaj yahudi ñoo leen laaj luñ xamut yonent bi woo saaba yi ñan ak ñan la woon ñu wax ko mu woo leen ñu ñëw mu laaj leen ñu ne ko yaa rasulallah ñun dey yahud ñi dañ ñoo laaj nañu ndax seen yonent bi xam na limu malaaka yi garde jahannama waaw mu ne leen lu ngeen leen wax ñu ne ñun kay dañ ne ñun dey xamuñu ko lu dul ñu laaj ko ba xam moom xam na wala xamu ko yonent bi na leen kon kay notuñ leen nag wax dëgg yàlla éliminé woon leen nag gañe wuñ leen nag ndax ñoom dañ leen a laaj ñu wax liñ xam daldi sa xaw leen sax laalaale mu ne aw nit ñoo xam ne dañoo jàkkaarloog seen ab yónnente nan leen arina allahu jahratan ñooñu naka la ñuy mën a notee ci question leneen fu dem ba jàkkaarloog sa ab yónnente amoo dara looy xalaat ci moom lu dul naan ko wan ñu yàlla jëhrat nu gis yàlla kon nu yàlla jëhrat ñu gis yàlla soo bëggee nu gëm la te ba fa yónnente bi jógee nag yónnente booba ba mu fa jógee nag muy Muusa ñu ëlbatikuwaat tey taxaw naan ñun moom lañ gëm bu tey bi gëmuñu ko ñun boobu démb bi lañ gëm bu tey bi gëmuñu ko waaw xam nga boo tiimee añub tey bi naan añ bi daal neexuma bu démb baa ma gën a neex boo añut yaa ko teg sa bopp nag bu la borom añub tey bi teree añam yaa ko teg sa bopp nag waaw yaa ngi tiim añu tey bi añagoo naan bu tey bee dàq bu démb bi bu borom añ bi jëlee añam rek nga am loo naqari waaw yonente démb ba gëmuloo ko woon ba mu dem yàlla indi yonente tey te mooy mu yonente mujjug jamono nga taxaw di ko weddi waaw yàlla ne ko nekk alayha 19 waaw malaaka yi garde sa jahannama fukk lañu ak juróom-ñeent waaw te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Abdurahman ibnu Zayd moo ko nettali mu ne yonent bi nee na malaaka yi garde safara benn malaaka bu ci nekk benn malaaka bu ne la jàkk bët yi day leer xat ba mel ni bu doon taw melax gi na xay noonu la bët yi di mel ci yow mu ne malaaka bu ci nekk nag diggante mbaggam càmmooñ mi ak mbaggam ndeyjoor mi diggante bi mi ngi toll ni penkook sow mi ngi toll ni gaa yi penkook sow fi jant bi di fenkee ak fi jant bi di génnee noonu mu soree noonu la diggante mbaggam càmmooñ mbaggam ndeyjoor mi ak mbaggam càmmooñ mi soree waaw ñooñu war nañ koo mën a garder ñooñu nag ñooy jàpp nit ñi di sànni ci biir safara ñooy jàpp ahlu jahannama di leen sànni ci biir jahannama ñooña ñooy ëlbati ahlu jahannama ñooy ëlbati gaa yi nekk ci biir ñooña ñooy jël ñun war a yéegal ci montagne yi tàkk-tàkkal yi di leen yéegal ci montagne yi ñun war a wàccee ci kali suuf yi ñu di leen dugal ci biir kal yi alayha dana ko wattu 19 wa ma jaalnaaha defunu ko wa ma jaalnaa defunu ashaaban naari ñooñ safara ñi di ko garde illa malaikatan lu dul ay malaaka rek dañ fa def ñoo koy garde wa ma jaalnaa defuñu iddatuhum seen lim ñoom malaaka yooyunte ba di la ko wax illa fitnatan lu dul ngir nañ fitnaal lu dul na doon fitna lu dul loola na nekk fitna boo xam ne buñ ñëwee malaaka yi jàkkaarloo ak ñoom ku ci gën a radlu nga ne kii malaaka yi ñooy liggéeyal jahannama yàlla ne ma def ko nag muy fitna lillazina ñeel gaa yi nga xam ne kafaru dañoo weddi yàlla waaw ngir gaa yi weddi yàlla ñoo tax ma def ko ngir mu nekk fitna ci ñoom
waaye li yastayqiina ak ngir na wóoluloo it allazina gaa yi nga xam ne oto jox nañu leen alkitaaba téere wayas daada te dolleeku jox gi leen jox téere bi maanaam wayas daada ak dolli ak muy dolli allazina gaa yi nga xam ne amanu gëm nañu imaanan ak gëm mu ne dama def ñiy garde malaaka ñu nekk ñiy garde jahannama ñu nekk ay malaaka yoo xam ne damay tudd seenu lim ma def ko ngir rek mu nekk fitna ci ñi nga xamante ne ay yéeféer lañu waaye ma dalal le ci xel yi gaa yi nga xam ne jox nañ leen téere lislaam ñëw ñu gëm ko diina lislaam ñëw ñu ëlbatiku ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaa yi nga xam ne dañoo gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jullit ñi ak mu dolli leen ak imaan loolu buñ ko gisee mu dolli leen ak imaan ndax ñu xam ne ñoom fi jàpp mooy dëgg te foofu rek a wóor mu ne wala yartaaba deful sikk allazina gaa yi nga xam ne oto jox nañu leen alkitaaba téere wal muminuuna ak jullit ñi wali yaquula ngir dana wax allazina gaa yi nga xam ne ak ngir ñi nga xam ne dañuy wax allazina gaa yi nga xam ne fii qulubihim nekk na ci seen xol yi maradun feebar mooy feebaru ñàkk gëm yàlla loolu doy na feebar walil kaafiruna ñeel na yéeféer yi wala boog wal kaafiruna ak yéeféer yi ñi nga xam ne yàlla dafa def ci seen xol yi feebar te mooy nafiq yi ñoom ak yéeféer yi dañuy wax naan maasa araada allahu bi haasa waaw moo tax mu ne wali yaqula ak ngir na wax allazina gaa yi nga xam ne fii qulubihim nekk na ci seen xol yi maradun feebar mooy nafiq yi wal kaafirun ak yéeféer yi dafa daaf ci moom lan la ñuy wax mu ne maasa aradallahu da atif ñoom dañuy wax naan maasa aradallahu lan la yàlla namm bi haasa masalan ci misaal bii muy joxe misaal mii muy wax nii lan la ci jublu mu ne lim ci jublu xam ngeen ko kazalika lim ci jublu mooy yu dilu na réeral man yashaawu ku ko neex moom yàlla wa yahdi te mooy gindi man yashaawu ku ko neex waaw li ci namm kasaalika niki noonu lim ci namm mooy yuddilu dana seetaan ba mu sànku allahu yàlla man yashaawu ku ko neex waaye wa yahdi mu gindi man yashaawu ku ko neex wa ma yaalamu deful xam ne junuuda rabbika lëlub sa borom ba illaa huwa ludul moom militaire yàlla rek moo xam nuñ toll wa maa hiya déet wax ji muy wax nekk illa dikra lu dul muy ak waar rek lil basari ñeel mbindeef yi nar a gëm ak waar la goog li nga koy sotti nit ñi nga xam ne seeni xol nar naa tooy su ko defee seeni xol tooy ñu am leeru limaan kàllaa ak jajj yàlla wal xamar yi géej naa ci weer wi wal layli ak guddi gi iza adbara saa yu joxe gannaaw mooy saa yu lëndëmee maa ngi géñ ci weer wi saa yu fiqee waaye maa ngi géñ ci guddi gi saa yu lëndëmee waaye de ba guddi gi lëndëm yàlla de maa ngi géñ foofu iza adbara saa yu joxe ginnaaw mooy bu lëndëmee waaw wa subaxi ak suba si bi maanaam maa ngi géñ ci suba it iza asfara saa yu leeree saa yu dee ba leer mooy mu xam ne suba si xar na leer na léegi yàlla de maa ngi géñ ci waxtu boobu mooy yàlla li koy tax a géñ gaañ nga rëy na de xanaa rëy la kay innaha naka bés penc gii may tudd la ihdal kubari
kenn la ci yu màgg yi kenn la ci yu màgg yi lu màgg ba yàlla di gën ci ak rëyam mat naa bàyyi xel gaay nasiran ak waar la lil basari ñeel nit ñi ñeel mbindeef yi alquran nañ ci waare di la wax bés penc ak i mbiram andi la ay masaid min masaid yawm al qiyama léegi nag aliman saa minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar loolu rek la liman saa kum neex kum soob minkum ci yéen an yataqaddama na avancé na dem dugg ci diine ji aw yata'akhkhara wala mu daasulu wala mu yéexantalu moo xam waaye daal moom yàlla nee na kullu nafsin bépp bakken rahinatun aji tayle la ko bi ma kasabat ci la nga xam ne fàggu na ko bépp bakkan bu ci nekk lam doon jëf loola rek lañ koy jox ëllëg kon ne kum neex nga teel a dugg dem nekk ci diine ji kum neex nga bàyyi fa diine ji dem nekk ci lu la neexit nag bu yemal xiyaamee bakken bu ci ne ñu jox ko lam doon jëf waaw mu ne illaa asaabal yamini ndare ñi nga xam ne nag dees na leen joxe seeni téere ci wàllu ndeyjoor ñooñu seeni téere ci côté ndeyjoor lañ leen koy joxe ñooñu la ñu tuddee ashaabul yamin mu ne ñooñu day bu ëllëgee bés boobu ñoom fii jannaatin ña ngi ci aljanna ya yatasaaluuna di laajante ña nga foofa di waxtaan nag gaañ ñu nga biir aljanna di waxtaan ñi nekk biir aljanna ñooñu dañuy waxtaan ña nekk biir safara ñooñu dañuy xultoo ko coow ñooñu dañuy xultu ak di coow ñii nag dañuy waxtaan ñoom ak a nelaw dañuy laajante naan anil ci ñan la ñuy laajante anil mujrimiina ci defkati bàkkaar yi waaw laajante defkatu bàkkaar yi naan waaw sama gaay waa ana diw xam nga loolu ku dem ba yegg fa yaa ngi ci sa sago yaa ngi ci sa tawféex lépp ngi dox nga jékki-jékki rek gisoo nag benn waay boo xam ne da ngeen a bokkoon ak moom groupe àddina waaye bokku leen woon bëgg-bëgg bokku leen woon jëmukaay yow yaa ngi doon tànte toujours lu baax moom mi ngi tànte toujours safaan bi waaye nag yéenay ànd àddina gisoo ko nag aljanna te gis nga sa gaay ya waxtaan ak gaay ba yàgg ñu ne waa gaay ana diw ñu nii ana diw gaay ne diw ko ma nga safara jarul laaj ko kii xam nga ne ma nga safara tey lam daan def kooku safara rek la jëm tey allahu akbar su ko defee fiñ koy laajantee noonu di ci waxtaan naan fee la war a dem ak fële la war a dem ñu leen hal antum mutalaqun ndax da ngeen leen a bëgg gis waaw malaaka yi na leen ndax da ngeen leen a bëgg gis waaw hal antum mutalaqun fi ñuy waxee rek moom daal mu mel ni benn rideau lañ muri seen kanam rek ñu jàkkaarloog écran bi mais dañoo muri benn rideau seen kanam rek ñu jàkkaarloog gaa yi ca biir bëlëb safara ba nag ca biir bël ba ñu ngi xëlaw yi ñoom ñii ngi ci seen jàmm toog di waxtaan ndekete ñee ñoom ñu ngi ci fitna bu rëy di xëlaw te lépp ci bis bi te yëpp ngi dox nag bu ci nekk ngi dox xam nga noo koy xamee mooy gis nga fii ngay toog nekk sa jàmm di waxtaan ak a kafakaree ndekete am na gaa yu nekk fële di xeexoo ñoom da nga am na ñu nekk fële di kër di dóorante ka saagante ñooñu yëgul li xew fii de waaye yéen a jégu leen li xew fee de ñun ñu toog fii yaakaar nañ ne li xew fii rek xew ci àddina bi yëpp ñu nekk fële di kërti nga xeexoo yaakaar nañ ne loola rek xew fépp ñu ngi ci seen fitna ñu ngi leen di téye ku ne naan toogal waaye gis nga gaa yi ca ngénte la di tëgg ka fecc ka tëb di dal yaakaar nañ ne loola rek xew jamono boobu fecc ba naan seen si ndox ñi ca conférence ba concentré wu ci waajay waxtaan yaakaar nañ loolu rek xew foofu yàlla noonu la séddale ay mbiram moo tax ahlul jannati
buñ toogee biir aljanna di waxtaan ko reetaan ba yàgg ñu laaj ñun xamante woon ak àddina te ñu nekkoon ci ay bàkkaar bu leen yàlla murilee kiiraay bi nekkoon seen diggante ñu jàkkaarloo ak ñoom dañuy gis ne ñoom ñu ngi ci tawféex di ko dund bu neex waaye ñeeng ci biir safara di xëlaw yi baljet ci biir safara si allahu akbar gaa yi benn xalu safara fii bu la lakkee rek nga tëb jël sa loxo bi takk ko nag ngaaw ko nag lu ne ñu ne la def ci nàngam ronga ñi di génn ngay noyee gémmin ñu naan lakk dafa métti ca xol ba lay àgg si waaw ñu jël la nag tey imaginer ñu jël waa ji rek tey tëmbal ko ci biir safara si muy xëlaw yi ci biir yàlla nañ ci yàlla musal bépp jullit te safara sax du pour jullit ñi nag wax dëgg yàlla waaw pour jullit ñi de ñooñu nag buñ leen wanee ñu xool leen buñ leen xoolee nag ñoom ñu nekk biir aljaana dañ leen di poser ay question dégg nga am na nag yenn ci mufassiruna yu wax ne dee wallaay buñ leen ko wanee malaaka yi ñoo leen di poser ay question ahlu aljanna di dégg seen morom yi leen doon laaj di dégg ñi leen doon laaj naan ana ñoom diw ñuy dégg ala kulli xaal bu ci mënti am rek poser question gi am na te gaa yaa ngi leen di xool dégg nga moo tax mu ne waa aljanna dañuy laaj defkati bàkkaar ya buñ leen laajee ñu muri leen ñu jàkkaarloog ñoom nan leen nag maasa lakkakum lan moo leen sóob gaa yi lan moo leen sóob fii ci safara saqara sii tey lu leen fi dugal ñu daal di tontu nag yàkkamti lool ci tontu ko waaw yàkkamti lool xaalu ñu ne lam nakku nekkuñu woon minal musallina di bokk ci jullikat yi ñun daawuñu julli allahu akbar lam nakku minal musallina moo tax sama gaay julli garanti la de julli garanti la nañ ko bàyyi xel awwalu ma yuhasibul abdu yawmal xiyaamati as-salaat sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal qiyaam li ñuy njëkk a réglé ci jaam bi mooy julli waaw julli bu baaxee jëfam yépp baax na yépp mën nañ ci am yaakaar léegi parce que mën nañ ko pardonner yi ci des waaye bu baaxul arrangement amul moo tax xaalu ñu ne lam nakku nekkuñu woon minal musallina di bokk ci jullikat yi yemun jëdi wala nakku nekkuñu woon nutimu di leel miskin ñun daawuñu jox miskin lekk dañ ko daan xañ ba pare di ca teg wax ju ñaaw waaw looloo tax nag wa kunnaanu nekk tey naquudu di xuus tey ci lëggum safara mi maal qaa'idina ànd ak way xuus yi lii ñu fi dugal de lii la ñuy wax seen gaa yi daan ànd ak lii moo tax ñu ñëw boole ñu tey ci ñooñ safara ñi wa kunnaa nekkoon nañu nu kasibu di weddi bi yawmi diini ci bésu fay bii tey bés bii nga xam ne tey la yàlla di fay jaam ñi seeni jëf bésu fay bii ñun dañ ko weddi woon gëmunu ko woon di ko weddi nekk attaana ba dikkal ñu al yaqiinu dee ba dee ñëw yàlla ne kon nag tey moom dañ leen di mbugal rek waaw dañ leen di mbugal rek ñu bañ gaañe wax ca nag ñi ci biir aljanna ñu bañ ñu wax ca ñooy leen fama tanfa'uhum déet di leen jëriñ nag tey safaatu saafihina ramm goy ramm yi ndax dañuy bañ ahlu aljanna ñi leen doon xool di leen laaj ñoon jékki seen ay waay ndeysaan ay waay ay yàlla tee nga leen a baal tee nga leen a jéggal waaw nag ñee xas nañ dugg ki duggagul la ñuy arrangé waaye ki xas dugg bay baljet biir safara ñooñu fama tanfa'uhum safaatu saafihina ñooñu dugal nañ leen ba pare fekkoon dugalaguñ leen waaw foofu la ñuy xool ndax intervenir dana am wala du am gaañi kii defoon na lu baax nii nangam nañ ko jéggal nangam nañ waaye ku ñu xas dugal ba pare ko kay moom tabaarkàlla rek moo tax mu ne innahu naka moom fakkara
xalaat na wa xadara mu xereñe fa xutila ñu alageef ko kay fa xadara naka la xereñee su ma xutila topp alageef ko kay fa xadara ngir nim ko xereñee su ma nasara topp mu xool su ma abasa mu ñëkkal xar kanamam wa basara te mu ñàngal su ma adbara topp mu wane gannaaw de wastakbara te mu réyréelu fa qaala te wax ne in haasa déet kii ila sirunul muy njabarkat yosaru kook def na gënale ko de in haza déet kii ilaa qawlul maanaam déet li muy wax ilaa qawlul basari loolu muy waxi mindeef rek yàlla ne kon nag bàyyi mag moom sa uslihi dinaa ko jaar saqara ci safara saqara de wa ma adraka fekki xamuloo ma saqaru lan mooy saqara mu ne saqara day safara la soo xam ne laa tabqi du desal wala tasaru te du bàyyi moom daal la waa atun ñori waa konda lil basari ñeel derub yaram ya de loo teg alayha te nekk na ci safara soosa di ko wattoo ko liggéeyal tis'ata asara fukk ak juróom-ñeenti malaaka wa ma jaalna defuñu moo ñoom malaaka ya maanaam wa ma jaalna defuñu ashaaban naari ña nga xam ne ñoo yor safara sa illa malaikatan lu muy ay malaaka rek wa ma jaalna defuñu nag iddatuhum seenu lim ñoom malaaka ya illa fitnatan lu dul muy fitna li la siina ñeel gaa yi nga xamee lazina kafaru ñeel gaa yi nga xam ne dañoo weddi yàlla de mooy yéeféer yi looloo tax ñu def limu malaaka ya waaye li yastayqiya ak ngir na wóoluloo allazina gaa yi nga xam ne oto jox nañu leen alkitaaba téere ba de wa yasdaadu ak muy dolli allazina gaa yi nga xam ne amanu gëm nañu imaanan ak gëm wala yartaaba te du doon sikkit nag ak muy bañ a doon sikk allazina ci gaa yi nga xam ne oto jox nañu leen alkitaaba téere wal mu'min ak julli ñi de wali yaqula ak ngir na wax allazina gaa yi nga xam ne fi qulubihim nekk na ci seen xol yi maradun feebar te mooy naafiqi wal kaafiruna ak yéeféer yi ñoom day dañuy bokk di wax naan masha aradallahu lan la nam yàlla bi haasa masalan ci misaal mi kazalika lim ci nam rek mooy yuddilu dana seetaan ba mu sànku moom yàlla man yasaaw ku ko neex wa yahdi te mooy gindi man yasaaw ku ko neex wa ma yaalamu deeful xam ne junuuda rabbika sëlalu borom te mooy militaire yi mooy adadul la ka neex moom yàlla illaa huwa kudul moom yàlla rek moo xam adadul lëlëm ba wa ma hiya déet alquran ji ak yawmal qiyam ji yàlla di ko tudd ila zikra lu muy ak waar lil basari ñeel mi ndeefi kalla ay jajja wal qamari yàlla ne géej naa ci weer wi saa yu fekkee wal layli géej naa ci guddi gi it isa adbara bu joxee ginnaaw wa subti maa ngi gën ci suba isa asfara saa yu leeree ne innaha naka bis penc gii may wax la ihdal kubari kenn la ci way màgg yi de kenn la ci yi nga xam ne yu màgg la bañ di ko tudd nasiran ak waar la nekk lil basari ñeel mbindeef a léegi nag li man saa kum neex min kum ci yéen an yataqaddama na gaawantu tuub dugg ci lislaam aw yata akkara wala sax mu daas lu moo xam moom daal kullu nafsin bépp bakkan bu ne ra'inatun aji tayle la ko bi ma kasabat ci la nga xam ne fàggu na ko illa asaabal yamini ndaara nekk gaa yi nga xam ne ñoom la ñuy joxe seeni téere ci wàllum ndeyjoor ñooñu day fii jannaati ni ngi ci aljanna ya yata saaluna mbir mu ñëwee laajte anil mujrimina ci def ko ci bakkaar yi nan leen maasa laka ko molu leen soob fii saqara ci safara suñuy wax saqara xaalu ña ngay tontu naan ñun day lam nakku nekkuñ woon minal musallin di bokk ci jullikat yi walam nakkunte nekkuñu woon not imu di leel al miskina miskin yi wakun naa nekkoon nañu nekk naquudu di xuus wakun naa looloo tax tey ñu nekk naquudu di xuus maal qaa'idina ànd ak way xuus yi de wakun naa nekkoon nañu nu kasibu di weddi bi yow mi diini ci bésub tey bii tey ata naa ba mbir mum ñu dikkeel al yaqinu deeday fama tanfa'uhum yàlla na deful jëriñ leen tey shafaatu saafiina rammukat yi de mu ne nekk fama lahum loolu nga teg de fama lahum ani tazkira fama lahum ana lu leen ñeel lan moo leen ñeel ba ñoom noori diina ñuy dëddu ani tazkiratin ci alquran ji di waare
kan moo leen ñeel ba ñuy dëddu waare wu rëy wii yaay li ñu wax fii léegi loolu rek doy na alxuraan waaw laayaat yi ñu jàng nii ku ko xool rek war a mën a jéem a defaru ñoom nag ñu dëddu ko lan moo leen ñeel ba tax ñuy dëddu alxuraan ji ak li muy waare waaye mu tontuwaat mu ne ka annahum dafa mel ni ñoom rek xumurun ay mbaam lañu waaw ñoom dañoo mel ni rek xumurun ay mbaam lañu mustanfiratun yed yu ñu tiital mbaam yu ñu tiital rek ñu ne fëxër ñett daw dem tax yu fële waaw mbaam yu ñu tiital mbaam yu jékki-jékki rek gaynde na jameex ci seen biir rek ñu falaxoo daw ba fële ñu taxaw yëkkati seen nopp yi bu gaynde gi demee rek ñu dellu siwaat fi ñu nekkoon nekkaat ci liñ nekkoon nekkaat ci liñ nekkoon gaa yi loo ciy déggee mooy gis nga ñun noonu la ñu mel ak dee ñun nit ñi noonu la ñu mel ak dee bu ñu toogee ba yàgg rek yàlla seppee ci ñun ku ko neex bu seppee ci ñun ku ko neex nga gis gaa yi commencé waxee ndànk ñëppay am dal gis nga xew lu lay xamal nag xew bii ngénte la wala dëj la jërul laajte melokaanu nit ñi ak seen dal rek boo romboo ci baas bi ñu toog rek nga xam ne lii moom dëj la moom waaw léegi kay problème bi mooy jamono yàqu léegi ba danga dul xam dëj bu bees la ak bu màgget la waaye di nga xam ne dëj la moom bu njëkk nag boo yëg see rek xam dëj bu bees la ndax dalub nit ñi tekk la ñuy def ku ciy wax ak sa morom sax boo koy woo gémmiñ gi kese doyu la da ngay boole loxo bi naan ko nii parce que fas yéene wax bu baax kaay mu daal di jóg ndànk daal di ñëw ngeen ànd dem toog fële ku ciy wax sa morom dana la déglu soo paree wax ju tegginu la lay tontu ndax ñëpp a jàq ñëpp a wedam ndax xam na ne suñu waaj yi ñu daan ànd ak moom démb tey génn na ci ñun pare na moom la ñuy waajal pour yóbbu su ko defee nag bis boobu moom jigéen ñëppay muuma jigéen ñi ñuy jël seeni loxo rek taf ko ci seen lex yi ku ci toog ku ne nii ngay def nii rek la ñuy toogee ñëppay muuma kenn du jëw kenn journée boobu jëw du am valeur bis boobu jëw du am valeur kenn du jëw kenn du wax dara lu ñaaw waxtu julli du raw kenn keroog góor ak jigéen waxtu julli du raw kenn keroog bu jotee ñu bàyyi lépp lañ doon def julli ba bés ba paase nag ñu delluwaat ci leen neex ñun noonu lañ meloon bu njëkk gaañu ñun noonu lañ meloon bu njëkk léegi nag xam nga nuñ mel léegi ci biir dëj bi la ñuy toog di jëw yi la ñuy toog ci biir dëj bi naan moom lu ko rey moo ko rey kër jabaram diw dala nekkoon démb dégg naa ni biir bi dafa métti xaw ma lu mu fa est-ce que dafa am lu mu fa lekk de lu ko dal fa la ko dalee gis nga ñu ngay jëw di lu ko dal fa la ko dalee lu ciy seen yoon lan lañ ci xam li kulli shay'in kay sababun dee bu waree ñëw ki dina am foofu sababo waaw toog nañ kat ca dëj ba ñu ngi naan waaw diw dee moom jàmbaar la moom dégg naa moo nekkoon ak moom hôpital soxna soos kay moo nekkoon ak moom hôpital ñu ne kële day moom ñu ne ay kooku fa faale dara kooku da koo mos a faale sax da koo mos a nangam gis nga de ci biir dëj bi léegi yooyu lañ fay lijjanti yooyu la ñuy lijjanti ci biir dëj waaw léeg-léeg doom ji romb leen di jooy xarit yi dar ko ànd dem ñu ne ko yaayay jooy de fi ñu toog yaayay jooy de faale wu doon papaam bi koo faale woon yëgu woon ba mu dee muy jooy ñi te yaayay jooy de gis nga de ñu ngi jëw ci biir dëj yooyu rek lañ fay lijjanti seet waaw nga gis ñaari doomam ànd dugg si ñu ne ki ñaar ñi ay doomam la ñu ne waaw këlee mag këlee naaw kee de moom xam naa ko mbaay bi dee na moom dana torox moom kii moom amul dara tus amu ko nanguwut a liggéey di mi ngi fi di yàlla ngi rek ñu ne waa kële de moo yoroon kër gi kee fa dégg loon mbaay bi kee de moom fa am as tuut ñu naan kii xaw ma lu muy liggéey waaye man de lu muy liggéey jaaxal na ma alal ji mu yore gone gu ndaw gaa yi commencé
gis nga ñi nga yàq ci beneen der ñi ngay jëw léegi loolu la ñuy def ci biir dëj te lii nag war nañoo mën a waar moo tax alxuraan ne bu yooyu amee nit ñi dañuy mel ni mbaam yu tiit dañuy daw ba fële na kott seen nopp yi taxaw bu yëfee jeexee ñu dellu si waat ci lañ nekkoon nga tax mu ne ko annahum dafa mel ni ki ñoom sax waaw xumurun ay mbaam lañ mustanfiratun yeddi ñu tiital farrat mbir mu ñuy way daw min qaswaratin ngir tiitalu gaynde ga waaw mel ni mbaam yoo xam ne gaynde leen tiital rek ñu daw bal li fi nekk yuriidu dafay namm kullu imriin bépp aswaay min ci ñoom an yuutaa ba dikkee ko suufan ab téeréem munazzaratun mbir mu ñu way tasaare kenn ku ci nekk ci ñoom day bëgg rek jëfam ñu tasaare ko rek bee buñ ko koy jox fekk dara desatu ko yàlla ne kàllaa jajj bal li fi nekk laa yaqaafuuna ragaluñu bàyyiwuñu xel al axirata ëllëg yowmal qiyaam kàllaa ak waar kàllaa ak jajj innahu naka lii de te mooy alquran ji taskiratun ak waar la alquran ji de ak waar la léegi nag faman saa kum neex sakkarawu na ci waaru kum neex na nangu alquran waar ko mu waaru ci alquran ne waaye nag du ñëppay waaru de lii ñu wax fii nii yëpp taxut ñëpp waaru nag ndax wa maa yazakkaru deful waaru illa an yasha allah lu dul ka neex na yàlla wa maa yazakkaru deful waaru ci alquran ji du waar illa an yasha allah lu dul ka neex na yàlla mu waar ko mu waaru ca la soob yàlla waaw ndax huwa moom yàlla kat ahlu taqwa mooy kondiir ñu ragal yàlla mooy direction wu ñu ragal yàlla ba tax ku ko neex mu waaru ki ko soob rek mooy waaru wa ahlul maqfirati moom yàlla moo yor direction wu njëggal timit ba tax ku ko neex rek mooy dugg ci njëggal dégg nga moo tax mu ne fama lahum ana lu leen ñeel muridina fama lahum ana lu ñeel na leen muridina ba ñuy dëddu ani taskiratin ci waare gi te mooy alquran ka annahum dafa mel ni ki ñoom sax xumurun ay mbaam lañu rek mustanfiratun yed yu ñu tiital farrat yooyu daw nañu min qaswaratin ngir tiit la gaynde ga ba li fi nekk yuridu dafay bëgg kullu imrihin bépp aswaay bépp cem minum ci ñoom an yutaa ba joxe ko suufan téeréem munassaratan mbir muy lu ñuy tasaare de kallaa jajj ba li fi nekk laa yaqaafuuna ragaluñu alaxiratu alaxira de kallaa jajj innahu nag alquran taskiratun ak waar la kon ne fa man saa képp kum neex zakarahu na ca waaru de naka waar wa maa yazakkaru waaye déefut waaru illa an yasha allah loolu ka neex na yàlla de ak la neex na yàlla ndax huwa yàlla kat moom ahlu taqwa mooy gindi ñuñ ragal yàlla yi ban jub wa ahlul maghfirati te mooy gindi way jéggalu yi ban jéggalu mu jéggal leen suratul qiyaama ngoog Makka la wàccee laaye ji maanaam saar wi ñuy song nag dafa mel ni saar wi ñu génnee tiitlu na gaay yi cat saar wi ñu génnee cat li tiitlu na de moo tax mu ñëw rek continuer ko nag ci saar wi nag wii moo gën a tiitleeti nag moom dafa mel ni dafa dajale saar yi nga xam ne dafay wax ci yawmal qiyaam wax ju doy waar mu rankale leen mu dajale leen ñu larale leen yàlla ne laa uqsimu
bu ma tax a géñ maanaam di nga ma tax a géñ mag ñi di firee ñenn ñi laa uqsimu duma géñ aha kañ géñ na boobu la géñ ba mu ne bu ma tax a wax billaahi bu ma tax danga ma tax a wax de booba la wax waaw mu ne duma géñ booba la géñ moom yàlla laa uqsimu bu ma tax a géñ bi yowmal qiyaamati ci bés penc waaw yow de dig ma tax a géñ bi yowmal qiyaamati ci bés penc sax nag booba la géñ ci bés penc wala uqsimu dig ma tax a géñit bi nafsin ci bakkan allah waamati ba di bi yeddaakoon ne ay yaxsabu ndax dana joort ndax day joortu al insaanu nit ne an lan najma na déeful dajale xisaamahu ay yaxam yu funux ya ne nit ki dafay yaakaar ne bu xasee dee ba tasaaroo comme ni nga romboo fas wa dee fële yax ya tasaaroo nit ki bu faatoo ba ñu suul ko ci suuf ba yax yi seey ba tasaaroo mu yaakaar ne dootuñu dajalewaat ay yaxam moom daal kooko pare na rek comme li ñenn ñi di wax ku dee daal jeexal nga jeex na dafa mel ni ñun dafa am ci benn environnement bu ñu nekk ku génn pare nga ku génn pare nga ci suñ dund bi nekk yàlla na déedéet affaire bi demeewul noonu kon jëf yi doon jëf nag dafay seey jëf yi dafay jeex déedéet kon ñi doon kërti ci lu baax nag ñoom dañuy perte déedéet kon ñi doon kërti ci safaan ba nag ci lu bon nag ñoom dañuy def leen neex rek après mu jeex na jeexal déedéet ndaje moo gis mu ne am na dikk ndaje moo gis mu ne daa am dikk dafa am ñëw ci ndaje mi yawmal qiyaam nag ndaje la mu ñu fay daje ji kon faw am dem gi rek mooy dee rek moo tax mu ne doomu aadama nit daal dafay jort ne du ñu dajale xisaamahu yaxam ya yàlla ne balaa aha kay xaadir yi na aji man la moom yàlla aji man la sax ala an nu sawiya ba dajale waat banaanawu ay baaraamam Allahu akbar yàlla ne waxuma la sax yax yi waxuma la yàpp yaram beeg yooyu waaye baaraam yi sax ni mu meloon dara du ci manqué baaraam yi ni mu meloon ci àddina noonu la baaraamam yi di melaat c'est-à-dire melokaanu yaram bi yëpp day melaat ni mu meloon ba boo ko ñoppatee mu yëg ko comme nii rek ñëpp génnaat taxaw qaadiriina aji attan la moom yàlla ala an nu sawiya ba ñu mën a yemalewaat sax banaanuhu ay baaraamam waaw bal li fi nekk yuriidu dafay bëgg al insaanu nit ki li yafjura na wéy ci kàccoor rek amaamahu li ci kanamam nit moom dafay bëgg li ko dese ci zamanam li ko dese ci kanamam muy dund rek di wéy ci kàccoor bakken moo bëgg kàccoore bakken ak kàccoor moo koy dundal gis nga bu dee gone la muy jëf ay tooxi doonoo ki def ay tojaange loolu rek la bëgg fii ak ña nga ca duñ bëgg ndaje ma tas gone yi fii ak ña nga ca yooyu moo xam luñ mën ci organiser nag nekk ca waaye comme tuq sa bënn saañ ba réer la moom duñ bëgg mu tas lu mu guddi bu leen seen sago dañuy continuer rek bakken moo bëgg ak kàccoore waaye bu dee mag la nga xam ne dem na ba mënatul léegi li mu bëgg mooy ngeen di nettali jamonoy ndaw ña ngeen toogoon tey màgget ji buñ toogoon tey bay nettali seen démb kenn du bëgg ndaje mi tas parce que nettali googu ñuy nettali yañ daan def day dundal seen bakken yi waaw sama gars yéen ngi fàttali bañ demee barab sàngam mooy ba ñuy xeex ak groupe sàngam ba ñuy def nangam nag bañ demee àll ñaay sàngam bañ doon dem géej di nettali yooyu ñuy nettali ñoom paa yi luñ bëgg nettali bi jeex duñ bëgg mu dagg
bakken loolu moo koy dundal mag ñi dañuy nettali ne ndeysaan dafa am benn màgget boo xam ne dafa bëggoon guro di ko yëy dañ demee nag ba amatut ay bëj nag léegi day jënd guro woo gone yi ñëw mu jox leen naan ma xool ku ci dàq yëy yéy leen ma dégg su ko dee booy mu ne déedéet na def kuruj booy yi di yëy di kuruj xol bi di sedd ndax mënatu ko te bëgg na ko waaw mënatu ko te bëgg na ko moo tax booy bëggal jàmm rek ndax loo doon mage sa xel di ci ne bal yuridul insaanu bal li fi nekk yuridu day bëgg al insaanu nit li yaf jura muy kàccoore rek amaamahu li nekk ci kanamam waaw yasalu danañu laaj ay yaana yawmul qiyaamati ma ne laaju weddi la du laaju gëm kañ la bés penc kañ la bésu taxawaay ba dañ ko koy laaj ngir saboote ko waaw dañ koy laaj yonent bi ngir saboote ko waa sa ay rek moom waa bésam boobu muy wax kañ la moom bés bi kañ la jege na sori na waaw waxi saboote la waaye du waxut gëm ak tiit bés ba yàlla ne ko loolu nag bu mu la déranger garaawut bu mu la déranger ñàkk naa ci yow yasalu danañu laaj ay yaana ana kañamu yawmul qiyaamati bésu taxawaay ba mel ni waxtu wi jot na sadaqallahul azim yal nañu yàlla defal dégg ak topp bu ñu toppee yal nañu yàlla nangul yal nañu yàlla musal ci safara ak bépp xeetu mbugal yal nañu yàlla musal ci safara musal ñu ci bépp xeetu mbugal yal nañu yàlla yombalal aljannate boole ñu ci ahlul jannati yal nañu yàlla boole ci ñi muy gërëm àddina gërëm leen àllaaxira yal nañu yàlla boole ci ñi muy gërëm àddina gërëm leen àllaaxira defal ñu fanu gudd ak wér gi yaram saafara jàngoroy poos yi ak jàngoroy poset yi defal ñu faatu gu yomb ëllëg ak njëgalam yowmal qiyaam allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ukhliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadihi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdar al-azim wa bi jahi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima wa bi hurmati subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا وسلم